ne Israël yàq na lu bari ci réewum Syrie ginnaaw bi Bachar al-Assad daanoo ay site militaire yu am solo ca Syrie la Israël yàq frappé ko ne daal lu ëpp ñu ne daal lu ëpp 300 frappe la Israël def depuis ca Damas nag mooy capital bu réewum Syrie bi nga xamee ne rebelle kon def nañuy pexe ba Bachar al-Assad kon daal di daw buñ sukkandikoo ci daal ci observatoire syrien des droits de l'homme nee na Israël lu ëpp 300 frappe la amal ci ay principaux sites militaires yu réewum Syrie buñ sukkandikoo ci organisation boobu daal nee na Israël amaan na itam ay bombardement yi daal dafa bombardé ay aéroport ay radar ay dépôt d'armes ak itam ay dépôt munitions ak ay centre de recherche militaire yoo xam ne daal def na ko ci région yu bari ci réewum Syrie maanaam daal Syrie daal fu baree bari kon dafa daal di bombardé Israël nag lii moom nee na daf koo def ngir yàq daal lenn ci jëmtuwaay de guerre yoo xam ne Syrie dañ ko yor te baaxul muy ay arme chimique waaye itam yàq ay dépôt yoo xam ne itam daal nee na Iran moo doon jël ay jumtuwaay de guerre di leen ko jox muy jaare foofu di dem ca Hezbollah maanaam dafa jàpp ne daal jumtuwaay de guerre yu bari yu arme bi réewum Syrie yor yu ci bari Iran moo leen ko jox ngir ñu ko jox waa Hezbollah moo tax mu yàq ci lu baree bari lu ëpp 300 frappe la def Bachar al-Assad bi mu daanoog léegi rek dimanche ak léegi yàq fa lu bari frappé na ay aéroport ay radar ay dépôt d'armes ak itam ay dépôt munitions ay centre de recherche militaire ak yeneen yoo xam ne daal yàq na ko ci ay régions yu bari foofee. Benyamin Netanyahu nee na daal plateau bu Golan du mas a génn ci état bu Israël mooy li ma ne jëriñu réewum Israël moo ko xamle moom daal nee na son tampon bu plateau Golan nañu xam ne loolu moom ci suufu Israël la bokk te dañu ko mas a bàyyi ñoo ko moom. Russie ñoom dañoo jàpp ne loolu yi mooy Israël indi gi ñun seen troupe foofee loolu violation la ci accord yi doxoon ci diggante Israël ak Syrie atum 1974 jaare ci li ñuy wax la guerre des 6 jours am na daal guerre bu doxoon seen diggante ginnaaw bi ci la Israël kon nangu woon suuf soos yi di plateau Golan suufu Syrie la moom mais ci guerre bi la ko Israël nangu woon téye ko léegi nag bi Bachar al-Assad daanoo Israël dañu fa yóbbu seen ay troupe mi plateau Golan daal di koy occupé léegi nag ñoom ne ñu daal foofu ñoo ko moom donte nag mbootaay xëy moom dañoo jàpp ne loolu ci suufu Syrie la bokk am na yeneen réew yoo xamante ne dañoo jàpp ne suufu Syrie la bokk waaye daal Israël moom dañ koo nangu donte nag ñoom mbootaay xëy aussi dañ fa indi woon kon ay casque bleu maanaam daal ay troupe ngir ñu ma dox seen diggante jàmmoo léegi nag Israël moom foofu dafa jël ay jumtuwaay dafa yóbbu ay soldaawam nee na moo ko moom Benyamin Netanyahu daal nee duñ ko mas a bàyyi ñoo ko moom ñu jeexal ci Benyamin Netanyahu moom yi malgré def na ay pexe yu nekk ngir dañoo dem wuy ji waaye tëriwul tey dem na wuy ji Benyamin Netanyahu ci salle di tribunal bu Tel Aviv kon ngir wuy ay tuuma yu teg ci kawam ab procès daal boo xam ne kon war nañu koo amal doon na sàkku daal ñu daal di koy bàyyi ba guerre bi jeex waaye tëriwul daal parquet bu réew moom dañu daal di bañ kon moom daal dinay ñëw wuy si moom nag mooy premier chef de gouvernement bu Israël boo xam ne dañu koy atte te fekk mi ngi nag exercer mandat wam corruption nag dañu koy atte corruption ak fraude abus de confiance ñett yi la ñu koy attee moom kon Benyamin Netanyahu tey ji kon ñëw ci kanamu tribunal bi di procès boo xam ne nag daal am nag ci jamono ji nga xam ne guerre bi mi ngi wéy donte guerre bi sax moo taxoon ba léegi amutoon mu gëj a am gëj naa am ñor nañ ko amal daal koy dàq waaye nag du wéyoon na di ko sàkku ñu dàq ko ba guerre bi jeex waaye parquet bi dañoo bañ daal mbir moom faaw ñu àtte ko diggante Israël bande de Gaza nag xëy na gëj naa cee wax waaye xëy na mën naa fee guddi jot gi permettre dana ki ñëwaat incha allah rabbi donte foofu moom daanaka dara bésu fa Israël ngay fay wéy di faati bakkan